li jaay foo jëm. dara bii laa jëm damaa bëgg këy moo tax. xanaa bala ngaa xëy joxe dépense. yow démb coogu tey nag bii wàññi. dépense démb nga wax de te tey da ngay añ da ngay reer. Aïcha man xaw ma sa nay bi foo ko jëmee. démb rek nga fi jaay say xar yu bari ni jaay nga yore xaalis kenn mun laa fexe rek ba nga joxe dépense bi jaay dépense bi sa problème rek la. bul tudd kàr naa. naa tudd xar ndax xar ngay liggéey yaa ngi yore xaalis bu bari teg ko sa biir. jiir rek man wax ji bari ji mënuma téye dindi fii ñaar téeméer mbakal. ñaar téeméer lu mun a togg. mbakal. mbaxal chaque jour mbaxal ni jaay ba tey. yow ku amul kanam mbakal kay am na ñu amul mbakal ñu lekk rakkal. rakkal lu ñu lekk rakk ñu mel ay xar. lii ma la wax daal mooy dindi fii téeméer di waddoo mbakal. wax ji lecce bii dama ciy dindi téye mooy ci biir rek bu ci laal daal. waaw. man de góor nay comme yow jaaxal na ma jigéen boo xëyee da nga koy dundal yaa ma jëlee sama kër ndax sama kër bàyyi nga indi ma fii kon da nga maa war a jox lu mot may lekk samay morom di togg lu baax di yekk lu baax. bu dee loolu la delloo fi nga jógee woon bu dee mënoo yem ci téeméer diit yi. loolu la ci xam dellu fi nga jógee woon bakkan delloo fa. loolu danañ ci seetaat. fekkee ba déedéet daal bu jóg ci ñaar li ci des. waaw na gës wax naa la nag. boo ñëw xam ne buñ lay doxaan lu ne lañ lay jox bu ñu la indee ci biir kër gi lay jox ay 500 kay 1000 francs kenn xamul lu mu doon wante yàlla baax na lépp sama yaay moo ma ci dugg bu doo sama yaay du ma dugg ci nga xam ne dafa nay kenn xamul lu mu doon. waa jànk yow nu ma la namee nii ci loo nekk maa ngi si jàmm baax yow raar nga école bee mbaa jaam temps yi moom damaa feebaroon wax dëgg fa yàlla. mbaa yaa ngi tamit waaw maa ngi tane bu baax. dara war a laajal parce que bu la dara dalee la damay feebar yii yaram daw na tamit waa jànk yow. mbaa yaa ngi préparé tabaski gi. ay jànk tegal sa baaraam foofu ma ñëw gis nga li ma wàcc tabaski bii ñaari paa yu ma am sa kër gee ma luwe yu jantal kenn ki ni koy wax maam naa kenn ni koy wax bukki gis nga ñaar ñoom su ma paree si ñoom ba yeewal sama yaay xaru tabaski jënd sama jasneer bu ne muut sama sabab bi nag fu ma bëgg mu yegg rek fa lay yegg. ah jànk solo koñ si soog de. loolu ngay wax ndànk. yii temps yi moom war nga maa dugal fi nga nekk nii. bul wax dara. ah war nga maa dugal de moom. yow lu ne leen su man sama papa moom dafa may téye rek dama jëndal ay yére dama lu ma liggéey nekk si paa yi dama dugal foofu ba topp sa gannaaw. ay jànk yaa ma jaaxal. gis nga parents yu ne nag noonu la ñuy def seen doom yi c'est obligatoire que ñu defar seen doom yi waaye yow moom man maa la yëkkati ndànk teg la sama ginnaaw ñuy diriger ndànk. kon maa ngi sa gannaaw. dafa leer expliqué suñu loxo daa war a nekk ci soos. yow rek laay topp. dafa leer. merci yow. dégg nga. waaw dafa am nu ma lay waxtaan. suubu naar bi monsieur Ndiaye luy woo day dëkk dellaat fii day jaay si kar. ah naar bu bëri wax boobu noonu rek. maam naar. léegi nag dafa am nu ma lay waxtaan. su ñëwee danga koy wax nag reen dafa soppeeku. waaw 200 000 ngay fay lemp. dégg nga soo la joxee 200 000 da ngay jël 100 000 man ma jël 100 000. loolu kay bàyyi sama loxo ma gérer ko. waaw mooy loolu. moom ngoo xam nga li ma la wax de. waaw. su ko defee tabaski bi baax. waaw tabaski ren day baax de ah. mu ngoo li nga ko waxoon rek def ko noonu. kaw mu bilew kaw mu noonu. ñu mun kaa bolowee mooy loolu. ba déw waaw buloo ko rek. waaw comprendre nga de. baax waaw bu tugg fii nag day xam ne wax naa la dara. defal direct rek. waaw loolu méttiwul. waaw loolu sorti ferme loo wax loolu laay def. jeeg na sortil nga dem. maa ngi jaar ni. fajar nag ñëwal dégg nga. waaw 200 000 bu joxee nga jël 100 ma jël 100. waaw. ok jërëjëf. yow bàyyil ma ñëw daw. ah docteur rek ma dem si frigidaire bi la doon naan. yii jànk bàyyil ma def gis nga action yi may corsé ku koy corsé mënul toog temps day pressé bàyyil ma dem lijjanti ko rek gaaw. yaa ma dama xam incha on se allah capte. waaw merci. يا خارج انا مرتنا بك سكن يا بني غلا سمارة بدي شكرا لك ذلك لقد انا وقلنا لكم اسنق في الجاي المخر خرج طاولي مو يقول توتبي صامي الفرع بل انا بماك بينك نجوري يتك ام في بطولي هو هناك تروح سامي البصير سامي الفرع باخر اتذكروا علمنا انا ما طيب ما ندري يكون يبرم مرتنا salaamaaleykum. maa ngi عليكم السلام كظن yaa ngi ci jàmm. انا خرج بقول ah man jënd ma xar damay daggal lempo. فقله
lépp laa lay dëggal. est-ce que yow wér nga. ah mais ndax nit wér na. yow naka nga fekkee nit mu toog nga ne ko da nga war a da nga dagg impôt la leen a dagg. liggéey sama liggéey nga naan ndax wér na. da nga mos a gis yàqal yi fii ku jaay fii si marabat bii daara bi xara defal impôt. foo jógee man ne Mourtala la jógee gis nga foofu amut impôt Sénégal fii mosul la gëstu ko jaay xara moom mu fay impôt amut loolu. yow nga jógee mu tan ñëw fii di jaay xar nga naan dafa fay lépp. gis nga yow man yàgg bi mooy sama ñetti at nga ñëw fii di jaay xar nga ne nga xam ne mosul fay impôt. wax bu bëri bi mënu moo ko da ngay fay wala mu yóbbu sa xar yi. yóbbu ko fan. yóbbu ko police ba. wallaay ala mu naan sama xar doo ko yóbbu sa police ba de. bu ma ko yóbbee foofu noonu dina métti si yow de. yóbbul. ah ma yóbbu. yóbbul ah taxawal man damay kaf rek yow kaay waa kaay. may wax yow ngay dëf dëf. léegi dafa leen nag. man xamul impôt man xamul boobu da nga expliqué ma ne ma xam. impôt da nga koy fay. léegi impôt ñaata la ma fay. 300000. yàqale du ma fay 300 léegi amoon problème fekkente ne loolu nga yóbbu xarit. waaw problème mun naa la yóbbu. donc man dama nax yow dama waxtaan ak yow rek kay. bul yóbbu xar bi yàq ay mu naa ne man naaram boo ko yóbbu. fayal waaye léegi dina la dafale 10 000. lan 10 000. daa dof nga naan ma 10 000. et toi defal. harmonie. bul dem ba bàyyi ma defal dem wax ay waxu 10 000. waaw léegi dafa baale ma jox la 30. waaw dafa la ndànk yow yàqale yow. tamit. dafa ndànk ñu wax seen man ak yow ñu da nga la jubo. soo si waxaatee ay lu jëm si ay 10 000 ak ay 30 000 ak. léegi ñaata nga bëgg ko wax de wàññi ngir boobu 300 dafa bëri nga xam ne defal 200 defal 200. am pël bi ñaar la fay 500000. bukki 500 000 la fay. 500000 la fay. Taxaw bu ñu defal la 3. très bien. lii lii nga xam ne bëri bëri. 500 000 la fay. waaw. très bien. dina la jox 200. waaw amul problème Dakar mu ñëw rek. dina la jox 200 léegi. bàyyi la ma naan rek. dafa la tànn bu bàyyi rek. yëpp nga xaalis naaru yëpp. après yow man dama laa dimbali rek. ci joxale naar kayit ba xam ne fay na impôt sax. non non jaru ko. léegi man ne nu ma xamee ne fay na impôt. jaru ko après nga woo ma rek. am sa numéro bi. kii na la jox numéro bi waay. mooy. ay li ma ne maa ma wax. man de maa ma naan andi Mourtala la indi fi sama xar dem ba rek dem ba bés su guddi rek ñu fay ma impôt 300 000. wallaahi li ma nee na ko gën na. waaye. Tëbës gi jotee waaw ba nu ren di xar ya ñëpp ñaanal la tey kërëb te bis ban ku la tooñoon na ko baal